sëriñ Mbàkke Buso. sëriñ Mbàkke Buso mi ngi gane àdduna ci atum 1864 ci dëkk bu ñuy wax Mbusoobe Jolof. Mbusoobe Jolof gi sax ci dëkk bu ñuy wax Xoobe lañ ko gën a xame mi ngi ci suuf si di Jolof. sëriñ Mbàkke Buso doomu sëriñ Mbusoobe Buso la mi nijaayu ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim. waajuram wu jigéen mooy soxna maam Faati Balla Mbàkke. soxna maam Faati Balla Mbàkke mi ak maam Mor Anta Sali mi waajuru Xaadim Rasuul ñoo bokk waajuru góor muy maam Balla Mbàkke. sëriñ Mbàkke Buso am na ñu bokkal kii di maam Faati Balla Mbàkke ñu ràññee ci sëriñ Seexu Buso mi nekkoon taawu sëriñ Mbusoobe Buso ak sëriñ Masamba Buso ak seen jigéen ba ku ñuy wax soxna Xari Buso ak moom sëriñ Mbàkke Buso kon ñett la bokkal waajur wu jigéen ak moom muy ñeent. bi matee dal lii di alxuraanul karim waajuram di sëriñ Mbusoobe Buso moo ko jàngal lii di alxuraanul karim ginnaaw bi nag la ko jébbal Xaadim Rasuul muy doomu bàjjanam. Xaadim Rasuul moo ko jàngal lii di xam-xam ginnaaw bi nag sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim jëloon na sëriñ Mbàkke Buso jox ko Sàmba Tukulóor Ka mu saytu lii di am njàngam ci wàllu xam-xam ginnaaw sëriñ Sàmba Tukulóor Ka sëriñ Mbàkke Buso ñëwaat na ci Maam Moor Jaara magi mag ngir mu xool fan la xam-xamam toll ci fi mu jaar ci wàllum njàng mu doog a dellusiwaat nag ci loxoy ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim nekk ci ginnaawam ndax bu leen fàtte ne sëriñ Mbàkke Buso waajuram di sëriñ Mbusoobe Buso mooy nijaayu ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim loolu nag moom moo taxoon nijaayam jii di sëriñ Mbusoobe Buso xam kan mooy Xaadim Rasuul mu fob doomam jii di sëriñ Mbàkke Buso jox ko ngir mu nekk ci ginnaawam fépp fu Xaadim Rasuul nekk sëriñ Mbàkke Buso nekk na fa kii di Xaadim Rasuul ba ci lu baree bari bu njëkk bi yoonu murit di doog a taxaw sëriñ Mbàkke Buso xam na ko ci Xaadim Rasuul ndax ñoom ñaar ñoo daa ànd muy guddi di bëccëg bi sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim di taxawal lii di yoonu murit ci atum 1883 sëriñ Mbàkke Buso mi ngi woon ci loxoy ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim yoonu murit bi mu taxawee fu ne la ŋàññ yi doon jóge boole koog nag tubaab bi ak buur yi di ërtal mbooleem gaa yi toppoon ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ba ci buur bi ñu tuddee Teeñ Tañoor ndax kat foofu mu nekkoon ci làmbaay sonaloon na bu baax a baax murit yi féete woon foofu ci bawal ba tax na saa su ne daana leen bunduxataal di leen dóor ak a saaga buur boobu di Teeñ Tañoor kii di sëriñ Mbàkke Buso bindoon na ko lettre di ko wax mu moytu bu baax a baax ak di bàyyi li muy def ngir toroxal gi muy toroxal muritu Seexul Xaddiim yi ñu teewlu lettre bi sëriñ Mbàkke Buso bindoon Teeñ Tañoor nekkoon ab buur bu nekkoon ci làmbaay te daa ërtal bu baax a baax képp kum jort ne ab murit nga. alhamdulillahi allazi amara bil adli wal ihsan wa naha ani zulmi wa tuxyan wasalaatu wasalaamu ala al amiri bi taawuni ala al birri wa taqwa wa naha ani al masiyati wa taqwa muhammadin xayri al bashar wa alihi wa sahbihi dawi al xayr amma baad fa min cheikh Busoobe Muhammad ila amanatihi qadiman wa hadisan wa ahdihi sirran wa alaniyatan tanur la zala ayaamu zamanihi fi dawlatihi tanur ma daama yukrimu al ulama wal awliya wa yaxsinu ila al ashyaaxi wa sulaha mujibuhu i'laamuka anni ma amartuka illa ma yanfa'uka fi dunya wal axira wa ma nahaytuka illa ma yadurruka fihima amartuka bi taqwallahi al azim wa tamassuk bi sunnati nabiyyi al karim fa in fa'alta tanju min azabi al jahim wa tasluku sabila jannati an-na'im wa fi jannati qasrun azim la yaskunuhu illa aalimun ya'malu bi ilmihi wa imaamun aadilun wa sultaanun yaxkum bilxaq duna aljawr wala tattabi ahwaa qawmin alladina laa yarawna illa addunya wala tattabi zaalimina fi zulmihim addawlatu qad tastaqimu maa alkufri gaaliban wala yastaqimu maa zulmi daa'iman fa'lam bi anna maa waqa'a fi af'aali qawmika fi muridi Seex Bamba fa fiihi zulmun kabiir idil muriduuna laa yastawuuna fi darajati wa amma Njaga Saar wa amsaaluhu ka Balla Paate fi Lappe wa xayrihima min alladina laa yazlamuuna fi dawlatika wala yaxsuna Allah wala yuxaalifuuna amra shaykhihim fa darbuhum wa islaaluhum wa axdu amwaalihim zulmun xaraamun qawmuka yas'awna fi l ard kullu man kaana muridan li Cheikh Bamba ida laaquuhu yuhiinuunahu wa yadribuunahu wa yaxuduuna maalahu wa qaalu inna Teeñ Tañoor amarana dalik bi dalik wa nahnu laa nacrifuka bi zulmin wala bi idaai lmuslim wa lidalika axadana alxuzn walxawf walxurub lidalika faalam anna Cheikh Bamba waliyun kaamil wala yacrifu alwaliyu illa alwaliy zahidun min addunya saburun ala ada annas walakin hada alficla la yasbiruhu wa nahnu xifna xadabahu an allah subhanahu wa taala qaala yurwi anhu li nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam man aada li waliyan faqad aadantuhu bilxarb wa man kaana allahu waliya xarbihi faqad xaraba wa ama alkuffar
الكفار الذين كانوا في ولايتك إن عرفت منهم نفاقا فلا سبيل لنا فيهم وأما أبناء المسلمين فلا وإن فعلت فيهم سوءا فلتدارك برد المال والتحلل أما شيخ بيان فلترده إلى داره وتقر عينه تسكن غضبه لأنه شيخك يدعو لك خيرا كثيرا ويأخذ أمانتك قبل اليوم فلا تسمع قول النمامين فيه ألم تعلم أن من قال لك إني أكرمتني وتركته وجاوزك يضرب فرلمباي ومثله عندك قد أهانك كذلك من قال تركت الشيخ بامبا وأهان وضرب وأذل الشيخ بيان وأمثاله فلتقف ومن نوير قلبه فالإشارة تكفي واجر قومك عن أذى المسلمين واشرح بإخراج حقوق المسلمين من أيدي آخذها بخير حق شرعي. kon loolu mooy lettre bi Serigne Mbacke Bousso bindoon Tentanoor ngir di ko wax mu bàyyi ërtal gi muy ërtal lii di murid yi yoonu murid wéy di taxaw Serigne Mbacke Bousso wéy di ànd ak ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim ba ni Serigne Touba Seexul Xaddim taxawale dëkk bi di Daaru Salaam ginnaaw Daaru Salaam Touba ginnaaw Touba Mbacke Bari Jolof googu sax la fi bàyyi ko ci atum 1895 dem ci géej gi ci at moomu di atum 1895 ci la waajuru Serigne Mbacke Bousso nag génn lii di àdduna di Serigne Mbusoobe Bousso ci fukki fan yaak juróom ñaar ci weer wow di weeru tabaski ci atum 1312 ci gàddaay gi mu nekkoon bisub altene di fukki fan ci mois de juin ci atum 1895 Serigne Mbacke Bousso ñàkk lii di waajur wu góor di Serigne Mbusoobe Bousso Seexul Xaddim mi ko waajuram joxoon ñàkk nag moom itam lii di nijaay muy Serigne Mbusoobe Bousso génnuk àdduna ak Serigne Mbusoobe Bousso doomam ji di Serigne Mbacke Bousso def na ci sax am marsiya ngir di jooy waajuram wu wow ñu teewlu ko wufiya alwalidu aama subba shay an izzi umrihi wa qila kunha hay wa huwa al asah zahara yawma snayni li zi sil hijjati duna mayni ginnaaw marsiya boobu nag ci atum 1895 bi Serigne Touba Seexul Xaddim di dem ci géej gi mi ngi bàyyi woon Serigne Mbacke Bousso ci dëkk bu sell bii di Touba diggante bi Serigne Touba Seexul Xaddim demee ci géej gi lu metti moo dal kii di Serigne Mbacke Bousso ndax këram dafa tàkk ba jeex tàkk tombeeg waajuram itam génn àdduna ci daanaka ñetti weer kiñ ko joxoon itam mu koy jàppe sëriñ ak lii di waajur itam tubaab bi teg ko loxo loolu lépp itam tax na mu bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Touba dem ci dëkk bii di Kër Sërif nekk ci wetu dëkk bii di Tiwaawoon fekkoon fa naar bu ñuy wax Serigne Kumba Tayba Aydara Serigne Kumba Tayba Aydara mi moo jur soxna Saynabu Aydara soxna Saynabu Aydara Serigne Baara Mbacke ibnu Xaadim Rasul moo ko dëkkoo woon mooy waajuru Serigne Abdou Karim Mbacke Baara ci naar boobu la Serigne Mbacke Bousso nekkoon ba ni Serigne Touba Seexul Xaddim di waaje ñibbisi ci géej gi muy dooga ñibbisi ci at moomu sax la sanc dëkkam bii di Lasar mooy fii xalifaam bi nekk di Serigne Ceerno Bousso Lasar ba tey ci at moomu di atum 1895 bi Serigne Touba Seexul Xaddim demee Ndar laata muy dem ci géej gi Serigne Mbacke Bousso bindoon na lettre tubaab bi di ko xamal ne kooku ngay tuumaal de liñ koy tuumaal dara wéru ci ndax moom tëlta tooñ te du tooñ jaamu suñu boroom rek ak liggéeyal ko dong nag la tal waaye gaay nag def nañ ay pexe ba nar laa booleeg moom waaye daal na nga xam ne lépp luñ koy tuumaal dara nekku ci ñu teeglu lettre bi Serigne Mbacke Bousso bindoon gouverneur bi ngir di ko wax ne kooku ñu fa indi ngir ay tuuma dara wéru ci qul lil amiri wala tuhik haybatuhu inna al mahabata xibnu al adli wa sadadi wa marrix al xadd wal sam turba axmusihi warxib ta'adduba fi mar'ahu watta'idi wa adid al waka xaysu najaxa muntazirun wal xaqu muntasirun lis saydi wal xasadi inna dahimna bi xadbin ma tahda lahu summa al jibali rawasi ayyama hadad taxribu duwarin wa illa maxsharin la yacrifuna siwa gisyaani masjidin aw das alwaahim wal xarsi bil jaradi qad aajaluhum bi tankirin ala tuhamin lam turwa illa an a'da'in lahum hasad kam sibyatin wa dawatul khadri da'i'a binafi shakhsin wa lam yaf'al wa lam yurid billahi fattish wala tuhmil xutuba fatan lam yaxtaru suulahu musri abil xalad lettre boobu la Serigne Mbacke Bousso bindoon ci atum 1895 bi Serigne Touba nekkee Ndar laata muy dem ci géej gi waaye tubaab bi nopp yu tëx la ko déggee ba mujj na yóbbu Serigne bi ci géej gi ci atum 1895 googu bi Serigne Touba Seexul Xaddim demee ci géej gi nekk fa Serigne Mbacke Bousso bindaatoon na ko baneen lettre di ko wax ne lañ jaayante woon ba nëgëni maa ngi ci duma ci jóg mukk mooy nekkub murit akub taalibe ci sa ginnaaw lépp loo xam ne ñi itam ndigal la ta nga bàyyee ma ko fi soo ñëwee doo fekk len lu la ci naqari ndax maa ngi ci na la leer ne daal foofu nga nekk ak fii ma nekk lu ñuy sori duma jaawale mukk sa ndigal ñu teewlu lettre boobu ala cheikhi rasil jiile bushra yabqaahu yahuddu bina al jahli wa shakl mawla salaamun wa raddun saaxaba al madha wa rida wa shawqan wa tabjilan kama huwa yarda wa baad fa ya cheikhi wa mawlaaya faalaman bi anni ala al ahdi alladi lastu ansa siwa anna dalika الطيف لا يبقى ما به أعيش من القلب الذي
shawq adnaa. sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim mi ngi tontu sëriñ Mbàkke Buso di ko wax ne li nga ma wax de nang ci sax bu ci jóg ndax noonu rek la ñu teewlu tontub Seexul Xaddim. minni ilaa man maala qalbi li luqyaahu xalili anisi man radina sajaya salaamun salimun laa yudaaha tahiyatan yusayyahu shawqun wa mathun adamnaahu wa ba'd fa inni yabna xaali wa ammati udimu allazi qad kunta tarju wa tardaa laka allahu la alfa li aadika naasiyan fala taku illa misla ma nahnu kunna. ba tey ci géej gi laataa Seexul Xaddim di ñibbisiwaat Sénégal sëriñ Mbàkke Buso bindaatoon na ko baneen lettre boole kook ay addiya di ko wax ne ba nëgëni daal sama xol bi mi ngi ci yow saa su ne dama lay namm ngir xemmentéef ak cofeel gu ma am ci yow. ñu teewluwaat lettre bi sëriñ Mbàkke Buso bindoon sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim bi mu nekkee ci géej gi ngir yónneeku ko ngir di ko wax namm gum ko namm ak addiya yum ko boolee loon jox ko ko. zurnaaka yaa cheikhu shawqan murisan alama dawra almuridi almurada almufrada alalama yaa man saba alqalba minni kulla azminatin bila iltifatin lahu xubban wa ma zalama aruma minka duaan salihan xasana laallahu yuxriju al ihlaaka wa zulama. sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ginnaaw bu mu sante sëriñ Mbàkke Buso gërëm ko ñaanal na ko itam ci addiya yooyu mu ko jox yónneeku ko gërëmaale ko bu baax a baax. jazaaka xayra jasaain man baran nasama xata tahuuza maqaman qad ala wa sama xata tahuuza allazi tarju wa taamuluhu min almawaahibi qad aflaha alqasama xata takuna imaam aljiili murtaqiyan bi jaayi afdali man yabki wa man basama. noonu la ko toppoo ba ni sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim jógee ci géej gi ci atum 1902 sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim daal di ñibbisiwaat nag ci réew mi di Sénégal ca fukki fan yaak benn ci mois de novembre bi sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ñibbisee ci géej gi kii di sëriñ Mbàkke Buso dem na ziyaar ji comme ni ko mag ñépp defee Seexul Xaddim àndaataan naag moom fépp fu mu nekk ba ni mu demaatee ci réew mi di gànnaar sëriñ Mbàkke Buso ma nga ca woon gànnaar 1903 kii di sëriñ Mbàkke Buso dem na gànnaar ay yoon ziyaara ji kii di sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ginnaaw 1907 ca yéen jolof sëriñ Mbàkke Buso itam dem na ca yéen jolof dem ziyaara ji ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim waaye bu ñibbisee mi ngi ci dëkkam bii di lasar am na yoon woo xam ne ci ca yéen jolof doomam sëriñ Mulaay Buso la àndaloon keroog dañuy dem jaar nañ ci dëkk bii di ngayug maam Balla ziyaare maam Balla doog a dem maam Maaram ca jolof ziyaare ko doog a dem ca yéen jolof ziyaare ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim bu ñibbisee ñëwaat ci dëkkam bii mu sanc ci 1902 di lasar foofu nag la toogoon di jàngale lii di xam-xam moom sëriñ Mbàkke Buso ci ndigalul ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim kii di sëriñ Muhammadu Dem nekkoon jàngalekatu xam-xam bu mag ci njaaréem jaar na sax ci ay loxoom ci jamono jooju doon jàng lii di xam-xam ginnaaw bi sax moom sëriñ Muhammadu Dem moomu sëriñ Mbàkke Buso ba na ko ci daara ji muy jàng ak di jàngale ba ni ko sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim soxla woo ko ci njaaréem moom sëriñ Muhammadu Dem kon bokk na ci ñi sëriñ Mbàkke Buso jàngal ci dëkk boobu di lasar sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim jógee ca yéen dem njaaréem ci atum 1912 ci 1912 googu la sëriñ Mbàkke Buso ñàkk taawu waajuróom wa di sëriñ Seexu Buso Seexul Xaddim wéy nekk njaaréem moom mu wéy nekk lasar heure bu ko ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim soxlaa woolu ko liggéey loo ko su paree mu ñëw nekkaat ci dëkk boobu di lasar njaaréem googu la ko sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim woolu woon mu ñëw mu ko doon bindloo ab lettre moom sëriñ Mbàkke Buso ngir mu jaaleel ko kii di sëriñ Cheikh Sidiya Baba nekkoon ab naar bu nekk ci gànnaar nekkoon itam nitug yàlla bi mu génnee àdduna ci atum 1923 moom sëriñ Cheikh Sidiya Baba booba Seexul Xaddim mi ngi ci njaaréem résidence surveillée woolu woon na kii di sëriñ Mbàkke Buso ngir mu bindal ko ab lettre Seexul Xaddim moo ko doon wax sëriñ Mbàkke Buso di bind bi ñu noppee Seexul Xaddim moo signé ca lettre ba ngir wane ne moom moo ko bind mu yónni sëriñ Mbàkke Buso gànnaar ngir mu dem jaaleel ko Cheikh Sidiya Baba ñu teewlu lettre bi. alhamdulillahi allazi xalaqa almawta walxayaata wa jaala kulla nafsin daa'iqatal mawt والصلاة والسلام والتحية والإكرام على فرد كل مسلم على الحوض سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد بلغنا تهدم هذا الركن القوي من أي أركان الإسلام وفاة مفخر الصالحين والعلماء الإمام الشيخ سيدي بن محمد بن سيدي رضي الله تعالى عن الجميع وأرضاهم فاسترجعنا ورحمنا وتأسينا بمن تقدمنا وعزينا أنفسنا وإليكم كتبنا وجهنا حامله مريدنا وابن خالنا تعزية تهم العامة وتخص الخاصة أحسن الله تعالى عزاءكم وعظم أجوركم وغفر لموتاكم آمين ونرجو من الله تبارك وتعالى أن يديم إسبال هذا الستر وانجبار هذا الكسر بجمع الكلمة وتوقيع
tawqiri alsigaari lilkibaar wa rahmati alkibaari lilsigaar wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dalika min azmi alumuur wa kataba musalliman daa'iyan alxaqir almusuubi mustamliyan min alcheikh alakbar walkibrit alahmar alxadim albakki radiallahu taala an binnabi almakki sallallahu alayhi wa sallam sharafa wa majjada wa karram sabihata yawma sabti 10 rajab alfard haama bam fa sin lettrub njaalub Cheikh Sidiya Baba boobu nag Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim mi ngi ko bind bisub gaawu fukki fan ci weer wi di weeru rajab ci atum 1342 ci gàddaay gi dëppoo woon nag samedi 16 février 1924 ci la Seexul Xaddim woolu Sëriñ Mbàkke Buso bind ko ci la ko yónni itam mu dem gànnaar jaala ji Cheikh Sidiya Baba njaareem googu ba tey kii di Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim woolu woon na fa kii di Sëriñ Mbàkke Buso ngir di ko bindloo baneen lettre muy keroog bi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di sàkku jumaay Tuubaa ngir gouverneur bi man koo may autorisation ngir ñu mën a amal lii di jumaay Tuubaa lettre bi Seexul Xaddim bindoon lii di gouverneur bi Sëriñ Mbàkke Buso la ko bindloo woon ngir mu bind ko loolu ci atum 1925 la ginnaaw bu Sëriñ Mbàkke Buso bindee lettre bi ba noppi nag Seexul Xaddim moo signé ci suuf wax ne moom moo ko bind mi ngi sàkku autorisation jumaay Tuubaa ci gouverneur bi min Jurbel fi uulal jumaadiyayni aama 1344 hijri hada wa innahu ahsanu tahiyatin wa akmaluha kama taliqu bil janabi al fahm janabi naib al dawla as-sa'ida ala ad-dawal al mu'tabara as-sabiqatu al awwal ala wa hiya al faransawiya al zafira al majida al basila bindar wa ma jara majra يوجب ما بعده أني أعترف لكم بزيادة السكر والناس كلهم كذلك بما عمرتم الأرض ومهدتم الأمن حتى تمكن كل ذي حرفة بحرفته كما أحب حارسهم وراعيهم حاضرهم وباديهم ولذلك أطلب من سيادتكم أن أبني مسجدا جامعا في وطني الأصلي الذي هو مسقط رأسي ورؤوس آبائي الماضين لأن من مطالب شرعنا الإسلامي أن يكون في كل بلد يتوطنها جماعة من المسلمين لا ينوون الرحلة منها أبدا أن يبنوا فيها مسجدا جامعا يقيمون فيها الجمعة ولذلك لما فرغت من البناء الجربلي تاقد نفسي إلى بناء ذلك لأنه هو الأولى بالتقدم لما ذكرت أولا أن الحال اقتضى تأخيره فأخرناه والمرجو من سيادتكم أن توجهوا إلينا صانعا حاذقا ناصعا لا يخون ولا يغص ويأخذ منا مؤونة تامة إن شاء الله بالغة ما بلغت وهكذا كله بعد إذنكم المأمون بل المقطوع به لما عاهدنا فيكم من رفع الإسلام وتثبيت أهله دام مجدكم وبان فخركم وإلا فلا رأي إلا صائب رأيكم والسلام على من اتبع الهدى مستكتب هذا الكتاب كاتب هذه الحروف أحمد بن محمد حبيب الله jumaa jooju ku baax ki doon sàkku ci tubaab bi autorisation bi tubaab bi mujj na ko jox ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ci atum 1926 ba bi ñuy yóbbu lettre boobu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim binduloo woon Sëriñ Mbàkke Buso ngir muy sàkku autorisation jumaa ji Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke Sëriñ Mbàkke Buso ak Maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ñoo yóbbu lettre bi ci gouverneur bisub fanweeri fan ci mois de avril ci atum 1926 xamaloon nañ ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim fu mu jaar versé xaalis lu tolloo 4 millions francs CFA la Seexul Xaddim versé woon jamono jooju ba ñu tàmbali gas lii di jumaay Tuubaa ji ñi ngi ko doon gas ci nekkinu ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ci autorisation bi ko tubaab bi joxoon mooy fi ñuy jullee it jàpp daaray kaamil jàpp kër Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke gi jàpp teen bi nekk ci buntu armeer yi foofu la jumaa ji nekkoon ba tàmbali woon nañ koo gas sax ngir màndargaal ko kon ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim mi ngi jot këyit wu ko wan ne war naa tabax jumaa Tuubaa heure bu ko soobee bisub fanweeri fan ci mois de août ci atum 1926 ab diir lañu def tàmbalee liggéey lii di jumaa ji ci bisub 4 avril ba ci atum 1927 nag la tubaab bi wax ne contrat bi ñu signé woon ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim baaxul ñu annulé lii di jumaay Tuubaa ji boole ko xaalis bañ versé woon ci banque ya di 4 millions yi tubaab bi yóbbaale ko waaye xam na ne baayu Cheikh Modou Moustapha du moroom Sëriñ Mbàkke Buso ci lool nag la sax saa bu ko Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim soxlaa woolu ko mu nekk nag ci dëkkam bi mu sanc di Tuubaa Gédé ci atum 1918 ba ni Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim génnee adduna ci atum 1927 mu fab léppam jébbalaat Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke toog Gédé di jàngale Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke te wéyal na ndigal loolu waajuram wi jàppe woon kii di Sëriñ Mbàkke Buso moom itam heure bu ko soxlaa woolu ko ci wàllu li nga xam ne nii moom mooy xam-xam ak di ko liggéeyloo ba keroog bi ñuy taxawalaat
jumaay Tuubaa ji bi ñuy génne xibla gi sëriñ Mbàkke Buso la kii di Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke woolu ngir mu génne ko mu nekkoon bisub ajjuma fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wi di weeru février ci atum 1932 ngir kóolute googu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim amoon ci jëmm jooju di sëriñ Mbàkke Buso taxoon na kii di Cheikh Modou Moustapha Mbàkke faboon rakkam di soxna Moominatu Mbàkke jébbal ko ba am na kii di sëriñ Mbàkke Buso lii di ak njaboot ñu ràññee ci soxna Barakatu Buso ak kuñ doon wax sëriñ Ismaïla Buso sëriñ Mbàkke Buso itam jàngal nañu takku ci yoonu murit ñu ràññee ci sëriñ Cheikh Coro Mbàkke mi nekkoon rakku ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ak kii di sëriñ Masamba Mbàkke mi nekkoon rakku ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim sëriñ Habibu Mbàkke mi nekkoon imaam ci jumaay Tuubaa ji ak doomu Seexul Xaddim bi ñuy wax soxna Xadijatu Mbàkke ñii ñépp sëriñ Mbàkke Buso moo leen jàngal lii di xam-xam ak ñeneen ak ñeneen ci yoonu murit wi ci at mi di atum 1929 sëriñ Mor Faati Touré di aji sëriñ Mbàkke Buso bindoon na lettre jox ko ngir bu demee mu jox ko kilifay naar ya fa nekk ngir sëriñ Mor Faati Touré bañ a am benn jafe-jafe ma ngay wax ca lettre ba di ko yóbbante kilifay naar yi di leen wax ne gor mi ngi nii mbokk mi ngi nii ñun ñi fi ñëwoon daaw aj si kat kii di ñëw suñu deret la te it ku sàmm diineem la na ngeen ko fonko ñu teewlu ci atum 1929 bi sëriñ Mor Faati Touré di aji lettre bi ko sëriñ Mbàkke Buso joxoon ngir bu demee mu bañ fa am benn jafe-jafe. alhamdulillahi allati ja'ala al-arwaha junudan mujannada fama ta'arafa minha iktalaf wa ma tanakara minha ikhtalaf salatu wassalamu ala afdali man waaxa fi'atayn fasaarata ka aqrabi al-ghurabati wa ta'arafa bihim adamim satta kulluhum su ghuraba wa ba'du fa aska tahiyatin wa anma salamin yaliqan بجانب السادات الأعيان المتصفين بأوصاف الكملاء والقدماء في هذه الأوان ذوي المناخب الصاهرة والمصايا الزاهرة سيدي الشيخ الصالح والشيخ عبد الله والشيخ أحمد خير آل مرشد الأمجد موجبه أوجب الله لنا ولكم الغيرة وعافانا وإياكم وصفى لنا ولكم المير سؤالنا عن حال من حفظه مجلسكم السني الأهل والإخوة والأولاد خاصة والإخوان والجيران عامة وخصوصا أخاكم المشروح خفف الله تعالى عنه وابن أختكم السيد الحسن بن حمزة الفلاني ولقينا هنا السيد حمزة المذكورة مستبصين بلقائه فهو على خير ونخبركم بوصولنا جميعا إلى الأهل سالمين وغانمين كما دعوتم لنا بهما فجزاكم الله تعالى عنا غيرا وأدامنا وإياكم عليه وجعلنا من المخصوصين لديه فقد كنا شديد الاشتياق إلى الحج والعمرة ثانية لكن الأثقال والحوائق أعقدنا عن ذلك فابننا حامل البراوة ذا الغرابة منا محمد توري ابن شقيقة الشيخ الهاج سيدي المختار المكي وابن خالة ابني المحب الحاج مولاي علي المسعودي وابن عمة الشيخ الهاج محمد الفاضل المكي وهو أديب قريب موافق في كل ما هو فيه خير ومغالف في الجد فابذلوا جهدكم في الاحتفال به وقوموا في مصالحه مع أحسن ملاطفة ومعاملة كما هو دأبكم مع أمثاله ولا تنسونا من صالح دعواتكم المرجوة الإجابة أمام خير العباد محمد بن محمد المرشدي ci ajum 1929 googu Serigne Mbàkke Buso bindaatoon na baneen lettre doon wax Serigne Mor Faati Touré mu joxal ko soxna suñuy wax soxna Xadijatu boole ko juróomi junni di ko jox addiya di ko xamal ne nag dama bëgg nga fonkal ma kooku ndax kat suñu jarbaat la soxna Xadijatu mii nag hôtel bi ñu daloon ñoom muy Serigne Mbàkke Buso maam Cheikh Anta Mbàkke ak Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke bi ñu demee Makkatal Mukarrama ci aj ga moom mii moo leen doon toppatoo Serigne Mbàkke Buso xam ne bu Serigne Mor Faati Touré demee itam mën naa dal ca hôtel boobu moo taxoon mu yóbbante ko ci soxna soosu di soxna Xadijatu ñu teewlu lettre bi wasalaatu wasalaamu ala afdali man labba wa taafa wa salla xalfa almaqam wa rama aljamarat ba'dama sa'a wa waqafa ala aljabali wa da'a wa ala alihi الشرفاء وأصحاب الغنفاء وبعد فإلى السيدة الصالحة الصفية البرة خديجة المرضية مناخ وفد السنغال الحجاج بالحرم الشريف القائمة بأمور الطائفين منهم حول المسجد المنيف بارك الله تعالى وداعف له الأجور وواقعنا وإياها صر كل من يجور وبعد السؤال عن حال الأولاد والإخوة والعيال إعلامك بأني على غير ومشتاقون إلى تلك البقاع الطاهرة ذوات الخصوصيات الباهرة وقد عاقدنا في هذا
العام عوائق الثمن وجهنا إليكم هذا الغريب محمد التوري وهو ابن دقيقة الشيخ الهاجي سيدي مختار المكي وابن خالد النجدي الهاجي مولاي علي المسعودي وابن عمة الشيخ الهاجي محمد القاضي المكي ليحجر البيت الحرام ويصور روضة قدوة الكرام عليه الصلاة والسلام فاعتنوا بشؤونه وتحملوا جميع مؤونه فقد ارتحلت من بلدكم الأمين إلى موادعتكم بسبب استحجاج القوم لأنهم وجدوني في الحرم فعجلوا علي الخروج إلى جبل لركوب السيارات فلم يكن الوقت لموادعتي وكنت إذ ذاك عازما على إهداء شيء إليكم ولو غلى ولذلك جعلت في يدي الحامل 5 جنيهات هدية لكم أرجو قبولها منكم وأسلم خيرة السلام على الولد النجيب السيد إبراهيم الحبيب وشقيقته خديجة وأخته وأخواته وأخواله محمد وأحمد وإخوتهما وجاركم الحاج حمرتان وجميع الإخوان والجيران وأوصيك يا برة بأن تأمري ابنك بهان أن يلازم سنة السادات المالكية والنقل عنهم والأقش منهم حتى يبلغ في مسجد والده المرحوم السيد عبد الواحد فبذلك تتم إمامته لأهل السنغال وهم مالكيون واختلاف المذاهب ربما يؤدي إلى التناكر والتنافر والعياذ بالله قصها وصية ناشه آمين محمد المشهدي. ñetteelu lettre bi ñu leen di dégtal ba tey Serigne Mbacke Bousso moo ko yóbbante woon Serigne Mor Fati Touré doon ko joxloo ko ñuy wax Cheikh Ibrahima nag ci ñi yoroon commission aj gi la foofu ca Makkatal Mukarrama bi Serigne Mbacke Bousso demee Makkatal Mukarrama dafa wóllërante woon ak moom Cheikh Ibrahima sax doon na wax Serigne Mbacke Bousso ne ko dinaa ñëw Sénégal gane si la Cheikh Ibrahima nag mujjul ñëw Sénégal ba aj gi del si waat Serigne Mbacke Bousso bindoon lettre Serigne Mor Fati Touré ngir mu jox ko Serigne Mbacke Bousso ma ngi koy fàttali di ko wax ne ngan gi nga digoon de ba nëga ni maa ngi koy xaar ngir ñëw goo war a ñëw fii ci réew mi di Sénégal waaye xam naa ne jafe-jafey aj gi ak coono gi rek moom moo la jàpp waaye nag yëgal ne daal ku la namm laa te maa ngi lay jaare lu bare bari am naa sax ay bagage yu ma fi jëndoon bàyyi woon ko fi waaye jëmm joodu ji ñëw sama jarbaat la te dama bëgg mu indaaleel ma ko ñu teewlu lettre bi Serigne Mor Fati Touré yóbbaale woon Serigne Mbacke Bousso doon ko joxal Cheikh Ibrahima. alhamdulillahi alladi sarafa ahla alharamayn الشريفين وقصهم بمجاورة أفضل الخلق وسيد الكونين وسلام الله تعالى على من تابت به طيبته المنورة ومن اسدانت ببهجته روضة المطهرة وعلى آله السادات النقباء وصحابه الجهادست النجباء أما بعد فسد أحسن تحية وأسمى سلام بالتبجيل واحترام إلى سيدي ومولاي الشيخ الحفاظ وفقامة الشيخ الإسلام طلي وحبي الهمام الفسيح البليغ الشيخ إبراهيم فالموجب بعد تقبيل تربة نعالكم والسؤال عن سائر أحوالكم إشعاركم بأننا وصلنا بحول الله وقوته لبلدنا ظالمين وغانمين ووجد الأهل والجيران على خير وعافية وأصفى ميل ونعمة ضافية ولم نزل نشتاق إلى لقاء من توجه من ناحيتكم وورود مبحوث كتابكم حتى ألقي إلي الكتاب الكريم وقبلناه بالتعظيم وذلك يوم لنا يوم عيد وسرور وفرحة وحبور فأنشأنا الشعر نقول فإني يوم وافاني كتابكم ورحت لا فرحة المفكوك من شفدي فلا برحتم على بسر النفوس بكم من الإله دواما أكسل السفد وقد كنا نتوقف ونرجو إنجاز ذلك الوعد من زيارتكم لهذه الجهة فلما عرب أشهر الحج علمنا أن ذلك لا يمكن استغلالكم بأمور الغرباء الواردين فالله تبارك وتعالى يمن علينا بلقائكم آمين وهذا العامل من قريب قرابتنا لأن الشيخ إلهي سيدي المختار المكي تقيق والدته وهي خالة ابن أشيركم الحاج مولاي علي المسعودي وحمة الشيخ الهاج محمد الفاضل المكي توجه إليكم ليحج البيت الحرام ويصور خير الأنام عليه الصلاة والسلام فاحتفلوا به وابذلوا جهدكم في الاعتناء بشأنه كما هي عادتكم مع أمثاله محمد بن محمد المسعودي. jërëjëf Serigne Mor Fati Touré yow mi yóbbu woon lettre Serigne Mbacke Bousso yooyu jërëjëf ndax lu ko jiitu ci atum 1928 boobu Serigne Mbacke Bousso demoon na Makka àndoon ak maam Cheikh Anta Mbacke Cheikh Mamadou Fadal Mbacke Serigne Moulay Bousso ak moom ak ñu bari ci yoon wi di yoonu Mouride loolu moo waraloon mu bindoon lettre naari gànnaar yooyu ngir Serigne Mor Fati Touré bañ fa am benn jafe-jafe bis boobu mu ñibbisi woon sax ci atum 1928 la ko njabootam di fàttaliku ci Touba Guédé Serigne Mbacke Bousso wiy des Guédé nag di liggéey ba ni mu génnee àdduna ci atum 1946 Serigne Mbacke Bousso sanc na sax
lii di ay dëkk ñu ràññee ci Lasar ci atum 1902 Guédé ci atum 1918 am na dëkk bu ñuy wax Daaru Marram mi ngi ci wetu Baxdaaduk Cheikh Abdou Khader Mbacke am na beneen dëkk bu ñuy wax Daaru Sakkoor moom itam ba tey mi ngi ci wetu Baxdaaduk Cheikh Abdou Khader Mbacke am na beneen dëkk bu ñuy wax Xadaa'iqu Alfadaahilu dëkk boobu mi ngi ci yoonu Touba Belal wi soo dawee lu tolloo fukki kilomètre ak benn ci sa loxo càmmooñ foofu lay tollool suuf siitim di Touba Aliya Sëriñ Mbàkke Buso moo ko moomoon bi Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke di taxawalaat jumaa ji la ko jébbaloon ak yeneen ni daara yu Sëriñ Mbàkke Buso taxawaloon di yar ak di jàngale googu mu doon def moom moo taxoon sax mu géeju woon lool ci wàllu xam-xam ba tax na bind na ay téere yu takk moom jëmm jooju di Sëriñ Mbàkke Buso moo xam ci wàllu géographie ak géomètre calendrier boo xam ni ci jant bi lay dox ci wàllu arab ak lii di wolof jamono jën muy doxe muy jaww ji ay téere yoo xam ne ci alxuraanul karim la ko génnee wàllu xam-xam nag ku ci géeju woon la moom jëmm jooju ba tax na ñu baree bari ci yoonu murit jàngal na leen ba ku demoon ci njaboot gi ba gis mbindum Sëriñ Mbàkke Buso danga waaru ndax jëmm jooju ni mu nekkee woon kiimtaan ci wàllu li nga xam ne ni moom muy bind kiimtaan googu mu nekkoon ci wàllu bind ni la fonke woon nag lii di jaamu suñu boroom ba tax na santaaneb suñu boroom bi daana ko def ba ci dëkk boobu de Gédé bu fa nit ma saa jadd ci wàllu yoon lii di yari yoon sax danañ la ko dóor ndax bari nañu ko fa dóor foofu ci Gédé ci nekkinam ndax kat ndigal loolu la suñu boroom santaane te moom daana ko jëfe googu mu ko daa jëfe boole ko ragal suñu boroom gum ragal suñu boroom loolu nag Seexul Xadiim xamoon na ko ci moom ba tax na mag ñu bari buñ masaa génn lii di àdduna ci nekkinu ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim daana woolu Sëriñ Mbàkke Buso ngir mu dem taxawu leen ñu ràññee ci Sëriñ Daaru Asan Njaay bokkoon ci mag ñi toppoon ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim Sëriñ Jéeri waa daan sugu Mamor Jaara magi mag mi nekkoon magu ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim Sëriñ Makumba Kebe boroom kër kàbbu Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ boroom jasaaka Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo nekkoon jàmbaaru ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ak ñeneen ba ci ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim moom miy daj dëpp gi ker bi mu génnee àdduna ci atum 1927 Sëriñ Mbàkke Buso moom moo ko taxawu noonu itam ni la ko wéyele woon ba ci xilaaf ak Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke bari na mag ñu génn àdduna ci xilaaf ak Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke Sëriñ Mbàkke Buso moom moo leen taxawu ndax kat noonu la ko Seexul Xadiim daa sante loolu itam tax na jëmm ji di Sëriñ Mbàkke Buso am na ay turndoo ci ëttub ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ndax Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke tudde na ko ñetteelu xalifaam di Sëriñ Haboo mi fi toog Sëriñ Mbàkke Buso lañ ko tuddee Cheikh Murtada Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim tudde na ko lii di doom ay doomi boppam itam kenn ku ne tudde nga ko doom moo tax ay turandoom ràññee nañ ci Abo Sëriñ Mbàkke ak Muhammed jëmm jooju di Sëriñ Mbàkke Buso mi ngi génn àdduna nag ci atum 1946 ci feebar bu yàgg bu ko tëral ci Touba Gédé googu ci bis bii di bisub samedi fukki fan ak juróom benn ci weer wi di maamu koor ci atum 1365 ci gàddaay gi bisub samedi fukki fan ak juróom benn ci weer wi di maamu koor ci atum 1365 ci gàddaay gi dëppook muy samedi 18 mai 1946 samedi 18 mai 1946 ci dëkk boobu di Touba Gédé ñu woolu Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke mi toogoon toogaayu Xaadim Rasuul moo ko taxawu moo ko jullee ñu denc Sëriñ Mbàkke Buso ci Gédé ay xalifaam nag nii la tëdde moom Sëriñ Mbàkke Buso ci atum 1946 ba atum 1971 di Sëriñ Moodu Buso mooy ki ko njëkk a wóotu ñaareelu xalifaam moom Sëriñ Mbàkke Buso Sëriñ Muhammadu Mulaay Buso la ci atum 1971 ba 1983 ñetteelu xalifa Sëriñ Mbàkke Buso Sëriñ Muhammadu Baaxeer Buso la ci atum 1983 ba atum 1993 ñeenteelu xalifa Sëriñ Mbàkke Buso mooy ku ñuy wax Sëriñ Njaaña Buso 1993 la ba 1996 juróomeelu xalifa Sëriñ Mbàkke Buso mooy Sëriñ Maxtaar Buso moo toog ci atum 1996 ba 2010 li ñu tudde nag doomu Sëriñ Mbàkke Buso yu góor yi jeex tàkk ci kaw suuf sët yi tàmbulee wuutu seen maam ja Sëriñ Mbàkke Buso sët bi njëkk a wuutu maamam mooy ku ñuy wax Sëriñ Ibrahima Buso doomu Sëriñ Muhammadu Baaxeer Buso la moom Sëriñ Mbàkke Buso Sëriñ Ibrahima Buso moom moo toog xalifa ci atum l'an 2010 ba ci l'an 2014 ñaareelu xalifa kii di Sëriñ Mbàkke Buso mooy Sëriñ Ceerno Buso Lasar ibnu Sëriñ Mulaay Buso moo toog ñaareelu xalifa Sëriñ Mbàkke Buso ci l'an 2014 ba nëgëni ñu koy ñaanal suñ boroom guddal aw fanam te yokk lii di wér gi te yàggal ko ci toogaayu Sëriñ Mbàkke Buso yàlla na suñ boroom guddal fanu doomu Sëriñ Mbàkke Buso yi fi desandi muy soxna Barakatu Buso ñu gën koo xam ci soxna Gàddu Buso ak soxna Asiyatu Buso bintu Sëriñ Mbàkke Buso yàlla na leen fi suñ boroom bàyyi ndax ñu leen di xoole Sëriñ Mbàkke Buso Sëriñ Mbàkke Buso nag am na bis buñ koy fàttaliku muy li ñu tudde lii di ak màggal muy fukki fan ak juróom benn ci weer wi
lii di weeru tamxarit di bis bi mu jóge woon màkkatal mukarrama aji woon. ci atum 1997 la juróomeelu xalifaam bii di sëriñ maxtaar buso taxawal lii di bisub sëriñ mbàkke buso. lu jiitu bis boobu nag am na ay daayira yu daa màggal sëriñ mbàkke buso foofu ci Gédé tudde woon ko sant sëriñ mbàkke buso muy daayira bu ñuy wax masaalikul jinaan. ci atum 1997 nag la ci njaboot gi dugg jàpp bisu fukki fan ak juróom benn di bis bi sëriñ mbàkke buso jógee lii di màkkatal mukarrama. kon bis boobu la njaboot gi fàttaliku ci Touba Gédé ñuy ñaan ci darajey sëriñ mbàkke buso doomu nijaayu seexul xaddim ba yàlla nañu ko yàlla fayal te yokk lii di leeram te taas ñu ci barkeem te guddal fanu njabootam gim fi bàyyi amiin.